waa Sénégal salaamaaleykum mbokki turfis yi comme ni ñu ko baaxoo def rek saa su ne bu course su amee ci dëkk bu mu mënti am ñu ànd ak sunu caméraman télévision bi ñëw taxawal leen fa jëlal leen lépp loo xamante ni rek luy xew ci événement bi lay doon. tey nag di 16e journée comité national de gestion des courses hippiques amal ko fii ci Kër Mbargu Malñaan muy grand prix première dame Adja Marème Faye Sall ni ñu ko baaxoo def rek saa su dikkee Louga kër Baye Ameth Sala la ñuy ibbee suñu plateau bu ñu fi mosaan ibbi suñu plateau nag moom Baye Ameth Sala dañ ko daan fekk mu toog ci pilaan bi wala mu nekk ci cour bi waxtaan ak ñun mu dina moom Baye Ameth Sala waaye kóol gi nga ci suñu diggante ak moom ñu koy feddali continuer di dikkaat ci kër gi ngir njaboot gi nga xam moom la fi bàyyi te ñu amante ak ñun kóllëre gi doxoon seen diggante ak seen bàyyi ñoom ñu koy feddali. lii yàgg na fi yow nag li ma lay waxal mooy lan wëccee naa la yàlla yonent bi foofu rek laa wax ji un point intérêt mënu ma si wax leneen lu loolu mënu ma laa jox lu ëpp loolu jeex na. merci jërëjëf Njoxor Kumba Mbaar Ngoné kooku mooy Alaaji Boolo Ñang di mag ci Alaaji Cheikh Diagne Ñang président CNG courses hippiques waaye di ku baax. jox nga ma lu ma sawar rawatina fii ñu nekk di kër Ameth Salax mii ndax kër gii day bépp turist bu nekk Sénégal bu ne xam nga Ameth Salax nun ñu fi toog ci gawar gu mag yëpp mën naa ne suñu palmarès li ci ëpp fi leen ko def waaw rawatina nag kii nga xam ne bi de mooy ki fi toll yàlla def ko fi mu tey Rama Sow muy wajuru Lamine Salax ñoom ñii fi nekk kon kër gi li sëriñ bi wax rek mooy li ci ne nii yàgg na ci Masek ak Mbaye Sall ñoom ak vainqueur wu nekk jóge ne fii boo xam ne bii gañaa bu ne jaar na ci kër gi ci àdduna waaye Ameth fu ñëwee fu fuy fasam ne bu ñëwee moo par fu ñëwee ñooy tëdd ñooy bokk lu ñuy lekk ñooy bokk lu ñuy naan loolu moom xam naa ko ci Ameth. patron la woon boo xamante si nga wax dafa mel ni kon yow da nga nekkoon ci kër gi maanaam wala nga ko doon dawalal. mu tëdd mu moom moo fi ñaandu leen moo fi ñaandu rek. waay Baye Talla Kase waay Seck nag man xam naa ni moom miinu ma digganteeg Baye Ameth Sala te olof dafay wax ni mbubbukat borom du toog ñu koy natt ci keneen. loolu dëgg la. waaw def ko. Birama kàddu yi suñu Baye wax ana loo ci mën a sof. waaw kàddu yi de am na lu ma ci mën a sof parce que man moo ma yar. moom moo ma njëkk a jox fas bi ma amee deuxième course Dakar en 1981. moom mii. dama Ameth Salax jëlee sama dëkk à 78 indi ma ci loxoom la ko teg parce que boobu man dégguma wolof moom dafa dégg pël. moom mais pël rek la dégg. man moom la ma boole loon moom luñ ma doon bëgg a wax moom lañ koy wax mu làkk ma ko ci pël mu tekki leen ko moom moo ma yar. en 1981 laa ko njëkk a waral course day njëkk a raw ci la am deuxième course Dakar moom mii moo yoroon faso. sa digganteeg Baye Ameth Sala. sama digganteeg Baye Ameth Sala sama baay la parce que moo ma jëlee dëkk ba mu nekk xale bu ndaw dégguma wolof néeg bee laa njëkk a fanaan boobu Bintu Sall nekk fii. Bintu Sall nekkoon fii. benn fas bi mu tuddee woon Awam Birama nekk fii. ba Ndeye Marie Ndoye nekk fee Ndeye Ba mi nekk fee fii. dox sama diggante ñoom parce que man dégguma woon wolof lu ma doon wax te mu koy làkk dama leen koy làkk ci pël ñoom ñu tekkil leen ko ci wolof kër gi moom sama kër la. boobu ba léegi lépp di rafet. waaw boobu ba léegi wax dëgg alhamdulilah rabbil alamin parce que lépp lu may xewle ñoom ñoo koy jiite ñoom ñoo may xelal maag ñoom la daal wax dëgg yàlla nekkutul affaire famille la daal parce que ñoom mag rek lañ ma jël ñoom Lamine yàggu ñoo xam ne maag ñoom bokkuñu ndey ak baay parce que kër gi taaw rek lañ taaw dama doon sangu ba seet ñëw taxaw ci buntu kër gi ne Rama yaa booy lu may sol mu ne ma bàppaloo jéeri seetal lu la neex rek sol bu tilimee may fóot waaw. jërëjëf Birama doom day ana yéen kàddu nga ma mën a dafa mel da nga dundandoo Baye Ameth Sala. Baye Ameth Salax moom sunu baay la ñëpp ak Birama mi moom ànd ak moom ci cuuc Ndumbe Gueye ñu ànd ci ak Baye Talla ñu yar ma ci seen keppaar laa yaroo ak ndem si yàlla si Assane Ndiaye waaw boobu ba léegi nag moom dara ñaaw ci waaw course bi moom boobu ba léegi moom dara ñaaw ci suñu diggante ak ñoom ndax seen keppaar la ñu yaroo mag ñee leen yar ñu yar gune yi waaw moo tax fu ñu toll nii tey course bu ñu gisee benn affaire bi sax ci biir course dañ naan noble gi des na quoi
ndax foofu noobul la. bëgguñu ci gis leneen lu bokk te foofu noobul daal. waaw foofu noobul la foofu noobul la da ngay ñëw def yëfi noobul ndax noobul mooy takk naaru góor noobul mooy yor naaru góor noobul mooy bëgg naaru góor noobul mooy def ci lu ne naaru góor buñ koy wax noobul la tax ku dul noobul boo ko ci foofu noobul la ku dul noobul boo ci duggee sa force ko dañ ciy génn ndax doo noobul. ñu rafetal ko daal kon. waaw fasay noobul. fasay noobul yaa ngi liggéey bu rafet ci biir course bi nga duggee ci biir course ba yëpp sa mbokk journaliste yëpp bu ñu doon def ni ngay def juboo day gën a am yaa ngi boole yaa ngi ràbb yaa ngi ñaw te da nga koo dund nag loo dundul doo mën a doon sëriñam yow da ngaa dund fas dafa ànd ak sa deretu fas dafa ànd ak sa deret ànd ak sama deret ànd ak deret ñu fi toog kon ànd ak ba ci waa télé ba ak ñi ngay àndal ñëpp yal na la ya may jàmm. da ngaa judd ci fas fekk say baay yoru fas darale muy Thomas Sankara El Hadj Ndiaye yor ko darale réew mépp fu Thomas rawul amut waaw sa baay daani ko ku ne ci fas xam na la sama xaritu benn bakkan la man mi ngay waxal nii barke sëñ Tuubaa Mbàkke. ginnaaw. ni bale 10e. waaw bale sa papa njëkk am. ñu jënd ko indi ko foofu. sa demen sa ñi Thomas Sankara ndax Thomas Sankara ñu tuddoon Thomas Sankara de mu ngi tuddoon Bourba Jolof. El Hadj Ndiaye jënd ko si Sele wala ko tuddee mooy si Koura Ndiaye far Thomas Sankara gaa yi tuddee ko Thomas Sankara tur Thomas Sankara boobu bu ma répété léegi nag kon xam nga suñ ko toppee duñ jeexal film bi. ma doon laaj sax man at mi ma gane see àddina sama baay ñaari fas la jaay ngénte ma ko. maa la ci dolli boobu. Baye ma sala nag fii la fekk baax fekk ko fi waaye lu mu am delloo na ko Louga gi mu fekk baax xiirtal na ci ak njabootam yar na ci ak njabootam Lamine Sala bi nga xam ne mooy nekk ci bopp njaboot gi Khady Sala ma ca Ndakaaru ak Fat Sala sama jigéen boobu tubaarkalla macha allah ak Zal duma lim waaye kenn ku ci ne fexe nga ba marqué sa empreinte ci wàllu course ngir sagale ko sa baay ndax ku ne xam ne seen baay fas rek la bëgg gañaa bu ne yeew na ko Cheikh Fall Baye góor Maroon tubaarkalla macha allah ak Ramasaw fas wu ne gañaa bu ne yeewoo na ci kër gi. sama digganteeg Ahmed Salax ak Ahmed Salax digganteem ak course bi Ahmed Salax lu mu am ci course la ko def tabaarkalla macha allah law la cat Ahmed Salax fii ñu baas tey tàlli na fee mu tëdd tey tàlli na may ñaan ci kattanu yàlla ñii fi ñëw tey yal na leen yàlla may ndam te sama doom Ahmed Salax këram gi ku ci waaja ci àdduna dangay ak Wait a while,
mbokki téléspectateur Bantamba TV waaye jërë ngeen jëf mbokki Thiès Events ñu leen wax rek ni fas yi nga xam ne ñoo daw léegi mooy fas yi nga xamante ni am nañ ñetti at bi ñu daw ba teer ki nga xam moo leen raw mooy Ndeye Fama Der ci temps 1 minute 55 secondes Ndeye Fama Der nag Louga gi la juddoo fii la yaroo fii la màggee fii la fekk baax fii la ko baax fekk yabal Der bokk ak jili Der ak as Der nday ak baay yabal tubaarkàlla jël fa si jox ko professeur Sakhir Thiam ñu préparé ko Ndakaaru mu ñëw daw si Louga ñëw raw ñoo ngi koy félicité bu baax yabal Der ñoo ngi lay félicité tey jii kër jili Der lañu xëy fa la ñu yendu mu toppatoo ñu fa la ñu añee fa la ñu sangoo fa la ñu jàpp julli lu ne tubaarkàlla jili Der def ñu mettre ñu ko dans de bonnes conditions tubaarkàlla macha allah kon kooku bu fasam rawee a jaat na ñoo ko félicitation waaye fas yi nga xam ni nag ñoom ñoo war a daw deuxième course bi fusion la groupe 1 ah astafurlah fusion la groupe 2 ak groupe 3 ñoo war a daw deuxième course bi numéro 1 docteur Diakharañ Xasan Azar moo ko moom numéro 2 Gëm Yàlla Sumbulu Gueye moo ko moom numéro 3 Laurado Assane Diouk moo ko moom numéro 4 Karim Mamadou Diana Diop moo ko moom numéro 5 Bel Abdou Khadir Mbaye Djili moo ko moom numéro 6 Khatim Idrissa Niang moo ko moom numéro 7 Marem Da Jibril Niang moo ko moom xam naa Jibi Ndiaye lañ bëggoon bind dañ juum foofu numéro 8 baax El Hadj Omar Bawara moo El Hadj Omar Diawara moo ko moom numéro 9 Awa Sayir Degen Tanor bu nday Awa Sayir Ndiaye numéro 10 Sanu Sall bu Mamadou Lamine Diop numéro 11 Trève Omar Bawa Signor numéro 12 El Capo Moustapha Hachem numéro 13 président Cheikh bu El Hadj Iba Kole Bao numéro 14 Very Good bu Omar Bawa Signor numéro 15 Fass bu Cheikh Lay numéro 16 Karbala bu Cheikh Omar Lay numéro 17 Nelen Kar Lamine Diop numéro 18 Laaw professeur Sakhir Thiam numéro 19 Marie Père Abdou Khadir Mbaye Djili ñoom nag ñu ngi toll ci fukki fas ak juróom-ñeent war a daw ci distance su 2200 mètres que le maire gagne. wax ni di leen souhaiter la bienvenue fii ci Louga ci dëkku Teranga bu ñëpp xam. jërëjëf dëgg la it. di leen xamal ni nag wuutu nañ fi koo xam si neexul wuutu. ba tax na nag sunu xel yëpp dafa nekk ñoom yàlla na yàlla seral ay yaxam. amiin amiin.
xaare ko aljana firdawsi mu jàppale boo xam teeta ñu avant ñu jël lii mu teeta ñu teg ñu ci yoon bañ xamus néew fu ñu war a teg suñu tànk voilà ba mu jotee tamit boo ànd ceeg kii di Omar Bawo Junior. ba mu jotee ñu ànd ceeg kii di Omar Bawo Junior. nga xam ne si dugul benn yoon di ñu xelal di ñu digal. nga xam ne jugul ci benn yoon di ñu xelal ak di ñu digal. te nga xam ne am na ku la ci jiitu moo lay dalal. te nga xam ne àddina la ku la ci jiitu moo lay dalal. ba pare nag ñu topp ci gannaawam di ko déglu ay xel ak ay xalaatam. ba pare nag ñu topp ci ginnaawam nag di ko déglu ngir xelam ak xalaatam. jàpp ci bis bu baax a baax. Omar Bawo jàpp na ci bés bi nag bu baax a baax. ñu ngi remercier son excellence le président Macky Sall. ne ñoo ngi remercier nag bu baax son excellence monsieur le président de la république Alaaji Macky Sall. mi Alaaji Macky Sall di ak madame la première dame. ne ak madame la première dame. ak sunu ministre de tutelle bii teew fii. ak sunu ministre de tutelle bii teew fii di ministre Matar Ba. di jàmbaar lool ci li ñu ko dénk. di jàmbaar nag lool ci li ñu ko dénk. di comment dire nuyu le président Cheikh Niang. di nuyu nag le président CNG El Hadj Cheikh Tidiane Niang. ak waa comité bi yëpp. ak waa comité bi yëpp. di leen xamal ni daal kontaan nañ contentement boo xam ne si. di leen xamal ni nag ñun kontaan nañ contentement boo xam ni si. mënuñu koo mesurer. mënuñu koo mesurer. lépp nag Omar mi am na ci part bu rëy. ne loolu yëpp nag tubaarkàlla Omar Bawo Junior mi am na ci part bu rëy. ndax moo ma ñemeloo. ndax moo ma ñemeloo. ndax man maa ngi organiser en moins de 2 semaines. ndax man maa ngi organiser en moins de 2 semaines. ñu xam ne lii Louga ko moom. ñu xam ne lii Louga ko moom. te bu ñu ko bàyyee mën na naax saay. suñ ko bàyyee mën naa naax saay. ñu war a jox ñu séddal suñu bopp. ñu wax ñu séddal suñu bopp nag. ba yàlla jàppale ñu nag bañ def lii. ba yàlla jàppale nag ñu def lu mel nii. ànd ko waa comité bi. ñu ànd ko nag ak waa comité bi yëpp. nag mënuñu dara. ñun nag mënuñu dara. yàlla rek moo man ci moom la ñu wéeru. yàlla rek moo man te ci moom rek la ñu wéeru. waaye CRG bu Louga bii nag ñu leen sant di leen gërëm. waaye CRG bu Louga bii ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. ku lim juum. ñoom ñëpp ñoo ma mag. ñoom ñëpp nag ñoo ma mag. mais dañ maa jox cër boo xam ne si man dama ci sax lus. waaye dana maa jox cër boo xam ne nag man Cheikh Tidiane lay dama cee mujjee sax lus. yàlla nag mi nga xam ne si moo yor doole ak kattan. ne yàlla mi nga xam ne nag moo yor doole ak kattan. yàlla ñu dimbali ba ñu nekk benn. yàlla nu yàlla dimbali nag ba ñu doon benn. mu kattanal ñu. mu kattanal ñu. ba lii nekk ñëw Louga tey. ba lii ñëw Louga loo tey. sax fi dàkk. sax fi tàkk. ñi koy présider. ñu koy présider. ñi koy présider. ñi nga xam ne ñoo koy présider. ministre Matar Ba. ku ci mel ni ministre Matar Ba. ñëw di ñu ko présider. ñëw di ñu ko présider. ànd ak gudd fan ak wér. ànd ak gudd fan ak wér. sutura daayiman. sutura daayiman. ñu ngi sant ñëpp. ñoo ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. di gërëm ñëpp. di gërëm yóbbante président de la république son excellence. ne yóbbante nag président de la république son excellence monsieur Macky Sall ñëw na. ñëw na ci anam yi ñu ko xalaate woon. ñëw na nag ci anam yi ñu ko xalaate woon. monsieur le ministre Matar Ba moo ko indi.
wax naa la ni la moom moo nekkoon favori numéro 1 dimanche passé ñoom ñaar nii la ñu dawee kii nga xamante ni moom mooy El Capo moo rawoon Khadim jël deuxième tey dañ doon settali rek di xool ñoom ñaar kan moo ci tegaat sa tànk fi mu nekkoon ndax Khadim day ñëw nangu couronne bi ci El Capo wala El Capo dafay delloowaat baaraamam waaye El Capo tubarkalla wanewaat na boppam li ma wanewaatee boppam nag mooy ndeysaan Capo ngi noonu. El Capo ngi noonu tubarkalla ke bi ko war mooy Fallou Diop Omar Bao Junior yëpp nga ne ba li dawloo sama yaram mooy El Capo bi mu génnee ba mu desal leen 200 mètres ki nga xam ni mooy jockey bi waroon Khadim dafa daw topp si ko waaye El Capo wane na ni c'est le Capo c'est le Capo Mbaye c'est le Capo de ce groupe wane na c'est le Capo waaye ki nga xam ne nag moo ko moom di Omar Bao Junior nee naa ko yeewee nga loolu ci course hippique yow course la desal waaye desal la toog course képp kuy dund ci course wala ngay sagoo course war ngaa ñaanal Omar Bao Junior mu yàgg ci course Omar Bao Junior Papis Niang Cheikh Vieux Ndiaye ki nga xam ni mooy Sidi Ndaw transitaire bu mag bi Mbaye Diène Mbaye bi sori mi ci mbaaw sa waaji ñooñu ñoo yor course yàlla na seen jàmm yàgg. Mariama Traoré looy wax ci moom. Mariama Traoré ñoo koy nuyu tubarkalla neewul mukk bu ma doon góor tubarkalla di jàmbaar waaye tubarkalla jàppale gouvernement bi jàppale nag doomi ndawi réew mi waaye jàppale tubarkalla waa Lougaloo ku gis tubarkalla lii tey ji bu mënee mel nii nga war a xam ne préfet dugal na ci loxoom kon madame di Mariama Traoré nga loolu fii ci DSS nga xam si ne nii Cheikh Ndiaye mi ngi wax ak loolu ci yow may ñëw feddi loolu ci yow ñu ngi lay ñaanal jàmm ak wér ak gudd fan madame la Traoré Sénégalais yi jooy nañu fecc nañu tiit nañu kon bu ñu jëlee ko ñëpp ko ñëpp moo tax waaye nga nag
jox la ndigal ba ci biir di jàng xam ne lii ma doon yoon bi am métti rek am moo tax ñu yëg coono ku nekk nañ Kaffrine boo ñu desee samedi bi di ñëw waaye bu weesoo rek dañu def nag banlieue Dakar bi yëpp dem ci maire yëpp ñu woon fi foofu seen gox yi bu ko defee nga dugg xam ne mbégte Sénégal wàccee ren ci réew mi kon ngelawee ay partisan amul benn njëriñ li am njëriñ wane nañ ko mooy Sénégal bu soxla ñëpp war a nekk benn Sénégal li mu soxla tey bi jàmm liggéey bu jongante jotee ñëpp jongante ci biir course noonu la yem donc mbir àdduna di koy doxal mooy ay sàrt ci nangu seen tënk islam sax daf ñu wax ni ñu war a dundee ci jàmm loolu la ñu jàng waaw bu ko respecté wu lu lañ lay génne ci mbir yi wala ñu ne la yaa ngi def ay loolu Sénégal moom ñëpp lañu def jàmm rek a jàmm ci réew grand prix chef de l'État moom ñëpp a ci dugal parce que nag dugal yi nag mën naa wute waaye grand prix chef de l'État grand prix tous les Sénégalais parce que c'est les président de la République moom lañ gàtt yi moo tax bu jege see ñëpp faral kenn mënu leen a taxale sànq avant ñu tekk 2 ans yi Fallou dafa ñëw ubbi yëre yamarta sa solal ko ko kon tey suñ defee lii war na ñoo ngi ñaanal Papis Niang yàlla ko yàlla defal Papis Niang defal jàmm. Cheikh Ndiaye li ma jooy mooy koso peex ci teraanga ju Papis Niang def démb dafa yëkkati Papis Niang mën a koso peex ñu ngi koy ñaanal Papis Niang yàlla ko yàlla defal jàmm koso defal nak bala nga yàq Papis Niang yàlla ko yàlla defal jàmm micro bi dama kontaan Papis waa dalal dama kontaan léegi lan moo tax ñu toll ci retour bi te tàmbalee jooy lu waral lool non dara dama kontaan rek ministre bi mooy wax ñoo joxe prix bi dafa nekk da koy interview nii mu nekk en direct. baax na gars yi jóg nañu
doon nañ expert mu ñëw waaye Auguste moo nekk ci kanam ànd na expert ak Daaru Xudoos ci ligne bi Auguste ci milieu bi expert ci aras bi expert génn na doomu Seyman Force la Seyman Force Boulayer Force Bécane sur Bécane en deuxième position Auguste moo fa nekk Silion Théophilo Galiléo Sada Zoued Nozan Danseur en troisième position Daaru Xudoos moo fa nekk Kazaroun Galiléo Sada Zoued Nozan Danseur léegi Auguste génn na en deuxième position expert en troisième position Daaru Xudoos moo fa nekk Cheikh. wax nga dëgg Papa Diadje parce que wu génn tubaarkàlla mooy xacc bu weex tal di Auguste doomu Sirion la ñu ngi ko ngembe écrit cuuc waaye deuxième position ka fa nekk mooy expert comptable bu Omar Bao Junior ñoo ngi koy ngembe écrit Lamba Far waaye troisième position léegi nag Daaru Xudoos remplacé na expert Daaru Xudoos ñëw na ci kaw Auguste Daaru waaye maa ngi seen ki nga xam mooy Ngora Latir seen naa ko waaye seen naa ki nga xam ne tubaarkàlla mooy Maguette Diop waaye maa ngi seen ki nga xam ne Daaru Xudoos ak Auguste dañoo doon benn fas waaye Auguste bañ na waaye lii mi ngi xew tubaarkàlla teewaayu ministre des sports Matar Ba tubaarkàlla xelam mépp mi ngi ci naaru góor yàgg na am naaru góor moom Matar Ba waaye Matar Ba tubaarkàlla bu amee fas na ko tuddee Jéeri Kuli tubaarkàlla ndax war nga am lu ne. Il aborde la ligne de la tribune pour la deuxième fois sous l'impulsion d'Auguste, le favori de la course. Mais attention, Daaru Xudoos est en deuxième position, tandis que Expert s'approche en extérieur en troisième position et sont choisis par Sani Kobar pour pointer maintenant Maguette Diop en quatrième position, accompagné par Dieyna et Maguette Diop au moment où Mohamed Dieye accélère les foulées. Expert à 1500 mètres de course. Expert et Auguste se disputent à l'instant la victoire de cette course du groupe 1, alors que Daaru Xudoos est en deuxième position. Expert Auguste, c'est très extraordinaire. Oui, attention, Maguette Diop s'approche, vient maintenant en troisième position avec Amine, tandis que Dieyna est en cinquième position. ndeysaan dawal nañ ko nga xam mooy Ngora Latir troisième position waaye mu ànd ak Amine Ngora Latir dawal nañ ko mu ànd ak Amine waaye kii génn expert comptable la bu Omar Bao Junior expert comptable génn na ànd nag nga xam Papa Diadje mooy Auguste doomu Sirion ji. boo ko dëgg Cheikh expert génn na Auguste jàppaan na ko expert Auguste génn na expert nga koy dàq Auguste génn na expert nga koy dàq Auguste génn na expert nga koy dàq. Daaru Sam sori woon na waaye ñu na ndeysaan résultat provisoire ordre d'arrivée de la quatrième course notamment groupe 1 distance 2200 mètres moo fi jot am bi ñu dawalee grand prix première dame ki ko raw mooy Père de Fine waaye bi ñu dawalee naaru góor ki ko raw mooy Auguste doomu Sirion 100% écrit cuuc tubaarkàlla fas waa ngi noonu di romb tubaarkàlla grand prix première dame Auguste a ngi noonu di romb ndeysaan Auguste a ngi noonu di romb waaye gaa yaa ngi fecc ñee ngi way félicitations. merci beaucoup Cheikh. mais Abdoulaye tubaarkàlla ñu dawal ba teer Auguste yi raw. nga gis tey di tëkkale bi métti woon lool. waaye rawal tamit karas bi dafa saf tey loo gis ci loolu. moom Bella Khadim ñoo féete woon ci kanam ñoom ñoo ñëw daanaka comprendre nga moo tax bi ñu dawee pare ma dem ci Momar ma ne ko loo gis mu ne piste bi daa woyof ku jug jël liñ bi yaay raw ma ne ko loolu laa bëggoon. When